ndax ñaari wajur ñoom ñooy ñi nga xam ne si ne buñ la gërëmee suñu borom subhanahu wa taala gërëm la waaye bu ñu la meree rek mën naa waral merom suñu borom subhanahu wa taala moo tax boo demee ci alquranul karim fu yàlla waxee ne yéen nit ñi jaamu leen ma te bu leen ma wutal ndend dafay teg ne wa bil walidayni ihsanan bokk na ci suratul baqara wa id axasna mithaqa bani israil la ta'buduna illa allah wa bil walidayni ihsanan nga dem ci suratul isra wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsanan nga dem ci suratul nisa wa'budu allaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan te wolof Njaay day wax ne makkat lépp lu muy wax di ko répété rek lu ko ñor la kon suñu borom dafay wax ne yéen nit ñi jaamu leen yàlla te bu leen ko wutal ndend ndax bokkaale yàlla mooy bakkaar boo xam ne si ne suñu borom subhanahu wa taala nee na képp koo xam ne bokkaale na ma ba faatu te tuubule ko da xarama allahu alayhi aljanna moo tax bokkaale yàlla dafa nekk lu dangereux suñu borom wax ne nag wa bil walidayni ihsanan na ngeen ñu rafetal jëmale ci seen ñaari way jur rawatima nag buñ demee ba nekk mag ci beneen aaya mi ngi wax ne imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima nee na ngeen ñu rafetal jëmale ci seen ñaari waajur waaye rawatina bu ñu demee ba nekk mag nga xam ne mag foofu la gën a soxlaa kuy nekk ci wetam foofu la gën a soxlaa ku koy dimbali foofu la gën a soxlaa ku koy jàppale mu ne yow mi nga xam ne seen yaay seen doom bul wax mukk kàddu goo xam ne kàddu gu ñàkk teggin la comme ni ñu ko gisee tey suñ jamono léegi nga xam ne day gis ki wax ak way juróom ne ah paa bi ko daa soof islam ne la wala taqul lahuma uf kàddu uf sax bu ko wax jëmale ko sa ñaari way jur mu ne wala tanharhuma bu leen leen gëdd wa qul lahuma qawlan karima na ngeen leen wax wax ju tedd wax ju teey mu ne yow na ngay suufe ci seen kanam waqud lahuma janaha dulli min arrahma na ngay suufe ci seen kanam bu yëkkati sa bopp ci seen kanam ndax munoo kawe kawe ba gën a kawe sa ñaari way jur moo tax mu lislaam digal ñu nañuy rafetal bu baax jëmale ci ñaari way jur waaye ba tey mu teg ci wa bitil qurba nañuy rafetal